màggal ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di tatagal kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ismulaay azam muy tur bi ñu bokk nduru ñu bëri te mu doon benn di la siyaar di la ndokkeel di la bégee di la jox sa yéeguwaay sa maaw di la jox sa wàccuwaay ardi di la jox li ci diggante bi muy waxante salaam ci saayir ak ci baatin di jiital nuyoo bi Mawlaana jëmm ji nga xam ni lu jiig njaag mooy njaag ñu def benn parenthèse bu ndaw góor yàlla yi ba a ya a ma u da u ga a ya a muy lan dégguma de jërëjëfe Baye Modou Gueye ku ko waxul gore woo jërëjëfe Baye Modou Gueye jërëjëfe Baye Modou Gueye képp ku gëm Baye Modou Gueye duwal taxaw te yàlla tax Rasulullah moo nu yéem Baye Modou Rasulullah moo nu yéem la ilaha illallah Baye Modou Rasulullah moo nu yéem Baye Modou Rasulullah Cheikh Modou la ilaha illallah Baye Modou Rasulullah moo nu yéem Baye Modou Rasulullah moo nu yéem 92 jawoote ba Baye Modou ko xuus jàlle noo moo nu yéem Baye Modou Baye Modou xam na Yàlla xamle ko jëmmi Yàlla lay wone moo nu yéem Baye Modou dunu dëpp dunu daw dunu dellu gannaaw yaa nu yéem ay waay Cheikh Modou dunu dëpp dunu daw dunu dellu gannaaw moo nu yéem Cheikh Modou fu noonu wooñu wuyu la Baye Modou Rasulullah yaa nu yéem Baye ko si woo mu dal di ñëw ngir bëgg am sa ngërmande moo nu yéem ay waay gay njooro duñ la gëm di gëm keneen sawaay dëgg du xaaj ci jëm feneen moo nu yéem ay waaye gay njooro dunu dëpp dunu daw dunu deelu gannaaw yaa nu yéem gay doy nga ndey doy nga baay mat nga maam booy doy borom yaa nu yéem Modou ku sa baay xarem réew nu la neex ngay faloo yaa nu yéem ku sa baay xarem réew nu la neex ngay faloo yaa nu yéem lu ndey manul baay mënu ko gëy dëkkandooy naan ki sanku naa gën njooro yaay bari jooy naan ñàkk naa yaaram bi Cheikh Modou Gueye nga yeesalaat ñu
nu dal mel ni courant ci suñu xol Gaye Ndioro nga xam ni Baye Modou mata wóoloo jommi bàyyi ma yii ku ci yàlla feeñu woon wax ak yow nga jommi garab ku mu waxal nga jommi jën ku mu waxal nga jommi njaa àll njaa géej njanaaw mbooleem mbindaa fon ku ci yàlla feeñu nga jommi ndax lan matut te jotut dafa cëkk hakasa ana jëmm ji nga xam ni moom la yàlla mbuboo te mu doy ko mbubu sëkk ci tur wi jëmm ji melo bi ak maqama bi kooku mooy jëmmi yent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad du ma ni muhammad sax li ibaadu yi bañ laay wax seydina muhammad laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dafa xaraam laa ilaha illallah seydina muhammadu rasulullah moo dagan diggante sharia ak tasawuf seydina moo leen teqale mooy sang sharia laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lay wax mais haqiqa danaan laa ilaha illallah seydina muhammadu rasulullah secret baat boobu mu ngi ci maqaamay seydina seydina mooy lan mooy sang ku dund ba dee te amoo sang amoo cër jigéen bu amul jëkkër ndax dundam yàlla dana ko barkel jigéen ñaari sutur la am yent yàlla Muhammad moo ko wax biir bàmmeel ak néegu sëyam jigéen bu faatu te borom dencu la nee na jigéen boobu amul yaakaar ci yow loolu du saayir baatin la dama ni islaam barke laa ilaha illallah kenn du ci judd dañ ciy dugg te jafe-jafe bi Sénégal am mooy dañoo foog ni islam dañ ciy judd kenn ku ci nekk da ngay judd ñu utal la turu julit utal la dëkk julit utal la melo julit utal la kàddu julit waaye ndax tur ak jëmm ak melo ak kàddu doy na pour nga nekk julit déedéet yonent Yàlla Muhammad kàddu def ko julit tur def ko julit lan moo ko def julit gindeeku ci yàlla te loolu mooy maqamay Seydina Cheikh Moussa Sène Ndiamé borom daaru fekkoon na fi laa ilaha illallah fekkoon fi Muhammad fekkoon fi Rasul waaye lan moo dee te tumranke nga xam ne ibaadu yi duñ ko wax ak lu sharia duñ ko wax mooy maqamay Seydina muy sang lan la fi fekk moom Ndiamé ay sëriñ lan la fi fekkul ay sang sëriñ ak sang bu gën sëriñ baaxul sëriñ day dëddale sëriñ day dagg xaatim sëriñ day woo jinne sëriñ day topp xudam sëriñ day lasaar sëriñ day tricher yëpp tricher sang day dëggal sang day jubal sang day leeral sang dalay def ni jant ba fay toll ci xaal bi janoog yow da nga koy jox sa bopp bàyyi kooku sa bopp mu yóbbu la ci tolluwaay yàlla fa mu feeñee Baye Gueye day wane yàlla moo tax Cheikh Moussa Sène Ndiamé borom daaru woote jamono ngir rammu jaam ñi arif nooy déggee loolu ñi dëkk Makka bu ñëwee dañuy naafile waaye ñu jóge bitim réew ñëw Makka ñoom bu ñëwee dañuy wër Kaaba gi ana Kaaba gi Kaaba kaay baax Makka makkaanulaahi Baye Gueye Kaaba la ku ko wërul pett nga dañ koy wër juróom te boo koy wër benn melo nga am doo sol lu mauve doo sol lu vert doo sol lu ñuul doo sol lu orange doo sol lu chocolat doo sol lu beurre doo sol lu mayonnaise lu weex tal la ngay sol Kaaba kaay baax kon billaahi wallaahi wa taalaahi
lu yàlla bind ci kaw suuf sang bi moo ci gën. moo tax képp kuy dox sa digganteeg moom boo amee fit nanga ko kastere ak ku muti doon bu dee ndey la rendi ko, bu dee baay la rendi ko, bu dee mag la rendi ko, bu dee jabar la rendi la, bu dee sa bopp sax xarul. ndax dafa am loo xam ni képp ku ko ñàkk ci kaw suuf ton existence n'a pas de sens. maam nee na ku la taxal sa bopp loo amati mooma. sang bi fekk ñu la fañ lan mooy la fañ ndax mooy ku tànk yi doxut déedéet la fañ mooy koo xam ni amul dox ci yàlla. sang bi fekk ñu gumba lan mooy gumba ndax mooy koo xam ni xoolul déedéet gumba mooy ku gisut yàlla. borom daar mooy wax lan mooy tëx ndax mooy koo xam dafa am problème nopp auditif déedéet nopp képp koo xam ni am nga problème dégg ci yàlla da ngaa tëx. lan mooy la fañ mooy ku dox ci yàlla. lan mooy ku lu mooy koo xam ni maxrifatu billaahi wàccul sa kaddu ba nga yor alxuraan. sang bi fekkoon nga la fañ mu lompocc la ngay dox, mu fekkoon la nga luu ngay wax, mu fekkoon la nga tëx ngay dégg, mu fekkoon la nga gumba ngay gis, kooku ndax am nga fayam. maa ngi laaj ci ñu toog ci baas bi kan moo am payu sang bi Seydina kan moo am payam. moo tax képp koo xam ni billaahi lazi laa ilaaha illaa am nga kersa tiim ko ne ko papa je t'aime mu cogoo ci naa feq boo ko waxul di nga ko wax keneen. am na koo xam ni day sukkal mboroxe, am na koo xam ne day sukkal domadaa, am na koo xam ne day sukkal yaasa, am na koo xam ne day sukkal ceebu jën, ceebu keccax. am na koo xam ne day toojal général, am na koo xam ne day toojal commandant, am na koo xam ne day toojal caporal. loo bañ ci baatin di nga gis ku la ko dàq ci saahir te yàlla taxul. mu woo leen wooñu ci baat bi nga xam ni njàmbe borom daaru fii la doon toog di ko wax waa daaru naan dafa dof tey la neex. waaye billaahi wallaahi wataalaahi buñ jëlee 70 ans ci ginnaaw njàmbe fii la doon toog di wax naan laa ilaaha illallah mooy jaamu yàlla, julli du jaamu yàlla, koor du jaamu yàlla, natt asaka du jaamu yàlla, jàng alxuraan du jaamu yàlla. ñu ne njàmbe dafa dof. It is a lunatic, a crazy. njàmbe dafa fodo, dafa yéeg, dafa aliéné. te billaay wallaay wa taalaahi loolu mu doon wax fii ci barab bii moo barkel di tajliyaat ba ay junni ndaw wuy si ko ci maqaamay lan maqaamay fathul akbar. mu jox leen ko ñu liggéeyee ko am maqaamay fathul mubiin mooy leen yàlla jagleel. da ngeen am xusuusiyee ci pays yàlla bii xaw ma ku ko yëgut. Baye Gueye cuune du ànd ak moom ndax maqaama yëpp fatxul mubiin moo ci raw. maa ngi koy laaj waa fatxul mubiin ana kitaabul mubiin ban la. ñëpp xam nañ ko waa fatxul mubiin ñëpp xam nañ ko waxee leen ci man ma tontu ko. kitaabul mubiin mooy doomu aadama. barkeb laa ilaha illallah te sariyaati gi ku ci jàng alquran ba andi baatu kitaabul mubiin lan la ñuy def téere bi jël ko aj ko ci asamaan yi daanu nga pëtë nga. kitaabul mubiin mooy doomul aadama, fatxul mubiin tijjeeku sa jëmm ji la. moo tax jëmmi yàlla ji Jomaay Fay, Macky Sall xaw ma Sonko buñ yëgoon cëram ci yàlla dañuy bàyyi ko fi ñu nekk ñëw yëmbal toog saafonteeg moom mu wax leen liy jëriñ Sénégal yàlla xamal na ko ndax borom daaru la. yàlla xamal na ko solution bi nga xam ni moom la Sénégal soxla pour mu baax du pétrole bi ñu gis,
gaz bi ñu découvrir baaxalul Sénégal phosphate baaxalul Sénégal lekk bu bari njàng hôpital yoon yu yaatu baaxalul Sénégal ndax Sénégal baaxul dundul amut lan moo baax sénégalais moo baax sénégalais moo dund sénégalais moo am fan lañ bind Sénégal ci xaal bi woo ko ndax dana la wuyu du la wuyu kan moo lay wuyu sénégalais kon sénégalais bi bu baaxul nan la Sénégal di baaxee bu baax kon dañuy nax Sénégal amul sénégalais moo am sénégalais moo am nopp Sénégal amul nopp sénégalais mooy sol caaya Sénégal du sol caaya sénégalais mooy sol marinière xaw ma ndoget sénégalais mooy njañu Sénégal du njañu sénégalais mooy sol ay cuus mooy su takk kurus mooy dem jàkk mooy dem juma mooy dem Tiwaawan mooy dem Touba xaddati président de la République du Sénégal c'est qui